ziar na len gaay nañu baye xel bu baax baax ci vidéo bi ni vidéo bo xamanteni japp na ni amna solo ngir ñu dal di ci baye xel jeer ngeen jëf mbokk internet di ñu tamu tan yu tewlu suñu scène bi di jarñu tv jarñu sénégal gaay kon bu ko defé ñu dal di ko tégal mais balé lolu su fekkenté seen abonné ko nga abonné aussi tamit nga dal like vidéo bi wa tamit dal di ko partage ñu jëkël bu baax ci miniaté bi di fa do bi tégu ci ko vidéo bi dañ jub rek ma vidéo bi dal di gërëma tass ngir ñaan ni dal ci mëna jot kon bu ko defé ñu tégal len campagne électorale yi une heure de temps mo téré mu tambalé officiellement mais tay nak ki nga xamanté moy vrai borom dakaru bi Abbas Fall joxé na lancement film bi nak muy ñew yag tour Dakar tay feulé ci parcelle Asseni Abbas Fall daj xéno fofu nonu mais nak dafa am ben mouvement bo xamanté dafa jéggi jéggi rek dal di juddou tout d'un coup ñi nga xamanté né ñoo di wa rond point yof deug yalla ñu may né ñu tambali génné sen affiche feu de camp bi mais ñu ko génné ñu annoncer né tay à partir de minuit ñom dañuy def caravane flambeau d'ouverture de campagne après wa ties tamit génné sen boss ñi nga xamné ñoo di wa zigen shor tamit nénéne dañuy def caravane d'affichage nocturne ci goudi gi lañuy afficher ñom partout ñu ngi départé feulé ci siège pastef bi wa tamit rufisque ñomit dañuy tambali wa rond point brioche doré bu zak mbaw tamit toujours tay ci minuit wa gël tapé face koloban ñom nénéñ feu d'artifice dañuy def pam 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 ñi nga xam tane tamit ñoo di wa pikin est ñom feulé ci siège mariama sanya dinañu def sen feu de joie ñi nga xamantene tam ñoo di wa signe genné nañ sen affiche monsieur le maire de Keur Massa Bilal Diatta mom tegg na lool yépp néna asiko lay may voilà donc ñom home point Keur Massa ci kanam yagatul dara asiko yi dina commencer rire fofu noon wa nit ni tamit néna ñu dañuy def caravane bu minuit joté amna tamit ñoo xamantene né joxé nañ sen programme suba lu ci melni wa padwa donc pastef padwa ñom néna journée sététal lañuy def ci grand médine ñi nga xamantene tamit ñoo di wa mbour ñom joxé nañ sen programme ñu né suba dañuy def inauguration au siège pastef bi dinañu distribuer ay spécimen ba paré 17h dinañu def caravane ci ville de mbour bi fofu nonu Monsieur Abbas Fall mom néna suba da fay démarrer caravane rose donc caravane rose xam ngeen ni mois d'octobre bi ñu nek mois de lutte contre le cancer la lool mo waral caravane rose bi mu né suba bu 13h joté dañuy départ siège pastef lañuy départé commune ñi jëm nak fan la point e amitié même au sacré cœur dina xumbu dina dagan voilà li la amugum ci programme bi bu amante leneen ma ñew jox leen ko en attendant ma ngi dem ci chaîne youtube Madiba TV ñu direct fofu képp ko xamantene ne yaangi fi ambiance bi nek rek ñewal ñu direct ko ba mu nek vidéo bi la leen indi lon bu ko defé kon ma jox leen dig dajé ci vidéo bi ñu jëm ni way leen di abonné tay mi vidéo té diko partager ngir rek lepp duggal nga daldi bok ci nga xamantene ni nakoy dal ni ko ñot ni rek dañ koy dal top ak yeen lepp lo xamantene dal ni tukké ci biir rew mi rek tan ma nañ ko indi faram faati den ko dina ci def sun kemp da katan ngir indi leen ko faram faati len ko ngir nak ngeen ci am xibaar ke jaggar yu wettu war su ngeen abonné aussi tamit ngeen activer cloche bi cloche bok ngeen activer lal bi ci comme toutes les notifications amana youtube bi dañ daldi partager vidéo kon ñu jox leen dig dajé ci vidéo bi ñu jëm ja ngeen def ci and bi ak ndariñu tv ndariñu sénégal ba benen vidéo bi ñu jëm inshallah rabbi gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou sénégal ngir rek lepp lu dougal ngeen daldi bok ci ñi koy jëkka jot ak jarignou tv jarignou sénégal